dafa am benn invité boo xamante ne moom lañ ci recevoir ci plateau bi moom laa leen doon wax tout à l'heure moom mi ngi tudd Mamadou Moustapha Ndiaye nekk imitateur jóge ba Touba donc am na talent boo xamante ne moom moo la am moom la ñu nar a présenté ci kanam dans quelques instants mais avant tout dañ lay nuyu Mamadou Moustapha ci loo nekk. waaw maa ngi nii rek alhamdulilah. ça va. ça va alhamdulilah. naka waa Touba. ah. ñoo nga fa ñu ngi ci jàmm bu baax. d'accord yow da ngay imité. waaw damay imité Mamadou Mouhamed Ndiaye. kon nag ñu xam ni man duma journaliste mais lii Mamadou Mouhamed Ndiaye di def moo ma neex. nga koy imité ma koy imité. li tax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mouhamed Ndiaye dama gis ni revue de presse am dal na te it maanaam li ma gën a neex ci moom moo di ni muy génnee comme noonu mu naan jërë ngeen jëf ak na ma koy waxee. wax dëgg yàlla daal am na solo lool du Mouhamed Ndiaye rek laa imité man damay reporté ay maxi parce que wàllum imité dafa nekk loo xam ni. dafa neex lool ci man daal. waaw damay reporté ay maxi kay. man mooy sa équipe. Barça mooy sama équipe man. Barcelone. waaw. non di nga reporté di nga imité Mouhamed Ndiaye mais dama bëggoon xam depuis kañ nga koy def ak lan moo la ci dugal. waaw li ma ci dugal mooy jamono yi nga xamee ni nekkoon naa fële ca Jéemul Naar di sama dëkku maam nekk fële ca commune de Pekes. maanaam daal dama faa nekkoon rek bu ko defee bu daara ji bu mbasaana metti rek su ma mbasaana bëgg weccet bu ko defee damay ñëw rek daal di taxaw foofu daal di leen ni may benn Mamadou Mouhamed Ndiaye bu sax bu ko defee ñii tibbal ma gerte ñii njur ni ma ñii juróom ma. bu ko defee daal ma gis ne daal Mouhamed Ndiaye bu ma ko defee ca Touba wax dëgg yàlla gars yi foofu place yi nekk foofu may profité di nuyu sama gars yi nekk foofu yëpp dañ may jël di ma defloo ay Mamadou Mouhamed Ndiaye di ma jox ay weccet yu am solo ba tax na daal bu gis ne Mouhamed Ndiaye mi mbir a ngi ci ba tax na ma ni xaaral ma jëm cee ngooy kon yow da nga ci gis sa bopp waaw maa ngi ciy gis sama bopp nga am nag la daal nga am nit moom looy def te gis ci sa bopp bu la neexee yeggale ko yàgg na loolu moom incha allah rabbi lu may sax dàkk lay doon waa léegi ñu dem ci Mouhamed Ndiaye defal ñu benn revue de presse jërë ngeen jëf dañu koy doo rek ca diwaanu Touba gis ngeen ni jamono ji may wax ak yéen màggal nañu ba noppi waaye nag teew maanaam mbalim ma nga ne xus-xusaaral ba pare poussière ba ma ngay gën di bëri ca dëkk ba am na yenn gan ñoo xam ne boobu ba léegi ñu béeguñ ngi ne ñi gis daal moo di seeni njaay moom ba ko càmbaree ba càmbar ko amaguñ benn bénéfice boo xam ne génneeguñ ko ci ñoom ca diwaanu Touba ren nag la ñu coow moo di ñàkkum ndox mi nga mu metti mi nga xam ne am na fa ne ku ne xam na ne ca diwaanu Touba ay robinet yu tëj dafay faral di am ba pare it maanaam circulation bi day gën di saturé saa su nekk circulation bi day gën di bëri beneen yéenekaay bu ñu naan gëstu xëy ñu gëstul ñu fële ca marché Ocass ni gis nañ ni daal taximaan yi burwetkat yi jamono jëy may wax ak yéen jàmm mënta am seen diggante ndax daal taximaan yi daal dañuy gis moo di burwetkat yi dañ leen baare ak burwetkat yi nga xam ne daal dañuy jël seen i burwet ñëw ba ci télé bi ñu teg ko fi yenn ci ay taximaan ñaawlu nañ lu nu mel beneen yéenekaay bu ñu naan gëstu xëy dugg ci centre commercial yi ni gis ne daal ñoom it seen i añ jamono ji dañu koy bëgg di limité ndax daal nee nañ añ bi nga xam ne waroon bool bi waroon naa def 50 personnes jamono ji 100 personnes lañ cey gis te la ci ëpp duñ joxe dara ci añ bi ay burwetkat doongu lay doon bu ñëwee lekk sab añ ba noppi dem sa yoon loolee daal lañ càmbar ni teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci yoon benn mouvement bu nawetaan bu nekk fële suñu koñ bu ñu naan ASC jàppoo moom nag mën nañ ni ASC dóor la ñu koy wax ni dóor yi wulli yi métti la ñu koy wulli ni jamono jooji premier match ba mu defoon gars yi dóoroon nañ ko 3-0 mu defaat gars yi dóoraat ko 2-0 mu defaat gars yi wulluwaat ko li nga xam ne moo di 5-0 ma jeexale ko benn actualité bu xoromoo moo di benn maire moo doon yuuxab sàcc ngir teg ko caaf il est talentueux. Franchement Mamadou Moustapha Ndiaye Mouhamed Ndiaye yóbbulu la dara c'est super vraiment yow ñaata yoon nga koy déglu ci journée bi pour jàpp intonation yeeg ni mu koy defee. man kay li ko dooree 8 heures. ba 17 heures. maa ngi teewlu Mamadou Mouhamed Ndiaye ak 13 heures. c'est extraordinaire parce que quand même imiter nit dafa métti parce que da ngay jóge ci loo xamante ne yow moom nga mën dem ci beneen domaine mais li ñu mën a jàpp moom mooy ni muy defee ay transition c'est vraiment extraordinaire macha allah et puis buy wax sax normalement il parle comme un journaliste waaw man de ni mu ko bëggee tout ça donc moom il est déjà dans la peau d'un journaliste et tout ça là et beneen bi ma gën a neex aussi mooy da ngay gis bon tout ça c'est des techniques aussi da ngay gis ne buy def revue de presse vitesse bi muy respirer bi muy récupérer moo tax mu métti da ngay gis li muy récupérer li muy noyyi buy soupir lu ndaw lay jël après ak ko ci kaw et tout ça là et ça c'est un travail colossal boo xamante ne nit a ngi koy def boo xamante ne au-delà de lire bi rek mais le fait ngay waxe na ba pare récupérer waat tuuti demaat c'est extraordinaire et puis moom lu muy def presque toute la journée là et vraiment bu doon dëkku tubaab yi la dañ koy récupérer
et puis tegal ko audio muy def ay revue de presse. justement yow fan nga gis sa bopp plus tard comme instant bi yaa ngi koy def juste passion la ci yow lu la neex la nga koy def di ñëw di la ci jox weccet mais fan nga gis sa bopp d'ici quelques années par rapport ak li ngay def nii. merci bisou donc li may wax mooy lii lu suñu borom def la ci man maa ngi ko ciy sant ndax wax dëgg yàlla. defaluma ko loo xam ni defal na ma talent bii. ñun lam yekkoon say an maskuran ay doomu aadama la ñoo xam ne suñu borom dañoo bind nga xam ne nekkuñ mënuñoo dara lépp rek borom bi la ñu koy dolaat donc lii ñu xam ne du mu jàng du dara. loo xam ne nag dafa nekk ci man la loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko def ci man. loolu nag maa ngi ko ciy profité di ko sant bu baax a baax di profité sama gars yi nga xam ne ñoo ma doon lancé ba mu egsi fii tey. ku mel ni Cheikh Ndiambe mais wax dëgg yàlla sonn na ci loolu bay bëgg a dee. moo tax it filmé na la fii yëpp. mais c'est bien nit da ngay gëm talent. nit da ngay gëm talent. mais man Mamadou Moustapha déjà yow yaag Mamadou Mohamed à la limite yéen a bokk tur. je sais pas est-ce que loolu moo la inspiré et puis damay gis ni que si chronologie bi ngay defee sa revue de presse bi da ngay wax sujet yu bëri. nan ngay def da ngay topp actualité wala da ngay jël benn revue de presse boo xam ne daf ko def nga jaaraat si wala comment ça se passe. merci maanaam daal lii lu ne dégg naa ko ci def naa revue de presse ba noppi fenn ñu ne mën ay jinne la parce que pourquoi maanaam nit di jékki-jékki di wax loo xam ne yow gisoo ko. loolu nag moom moo yëm ñu bëri. waaw man damay def Mamadou Mouhamed Ndiaye genre muy team journal genre may wax dara. loolu day nee naa la man nga xam ne man la daal sax damaa yéeg. ndax xaw ma loolu daal. xam naa mbirum yàlla la daal. tey ku la jëloon ci rajo di nga mën def say revue de presse. waaw buñ ma dicté audio yi kay moom wax dëgg yàlla. mën naa ciy jaaraat. waaw ñu dem ci commentaire match bi avant ñuy jeex. da ngeen a bëgg ma reporter leen arabe wala français. est-ce que arabe lañ bëgg daal. arabe bi waaw ayca. شكرا لزميل أحمد سيد في منطقة بن سبور. بسم الله الرحمن الرحيم أيها الناس مشاهدينا الكرام أين برشلونة وريال مدريد المقام في كامب نو. جزاكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدة المعاملين سيدة المحابة مشاهدينا الكرام أهلا بكم مرحبا وبين سبور في ملعب كامب نو برشلونة وريال مدريد. للسعب البارسا لخارج المرمى تير شتيجن سيرال بيكي جوردي ألبا ساميل أومتيتي ومارك أحدث في عدد سيرال بيكي جوردي ألبا ساميل أومتيتي وفي عدد الميليو على راكيتيكس وسيرجيو بوسكيبس والحافظ الكوتينيو. نعم في على البرشلونة في عدل في الميسي ديمبلي ولويس سواريز بين ريال مدريد خارج مرمى نافاس سيرجيو راموس في عدل شيء قبل في عن من الكادي داني كارباخال رافيال فاران كازيميرو مودريكس بيل اسينسيو فينيسيوس ما صعد الكرة في برشلونة لسه في غد الموسيكلوس كوميس كرة في البارسا أم ميسي وفي الكرة في سواريز على في ديمبلي مع كازيميرو خطيرة زاسيف الجميلة يمسعد الكازيميرو على الكروس يفي على بنزيما على فينيسيوس يمسع على الكازيميرو جول. يا سلام جول ميسي على الكازيميرو وبنزيما فينيسيوس جول. هسه في الكرة عند مستفيد ميسي لمسة في سواريز عدل في فينيسيوس امسك راكيتيكس جول. Merci beaucoup Mamadou Moustapha Ndiaye. Franchement c'est super. daf lay jox sax ay frissons c'est super c'est que du talent et j'espère que nit yi dinañ ko suivre jox ko ay opportunité te gisul li muy wax lépp da nga koy jàpp sa bopp non jaaxal nañu daal. ak tur joueurs yi yeeg ñëpp macha allah. man la gën a yéen. man mi koy def nii man la gën a yéen man damay seetaan football tout le temps. maximum raw. mais aussi Real yi xam naa leen. 11 yëpp. Real di ko yokk problème jamono ji mooy Ronaldo mi dem. jeex na mais man dégg naa nag ñuy topp séer mais topp séer wóor di séer mën naa màgg. bàyyi ma topp joueur rek mën naa màgg nii dama koy topp bàyyi ma topp grave am problème ma bàyyi seetaan football. En tout cas merci ñun def nañu plaisir ñu recevoir la ci plateau bi nga wane sa talent c'est vraiment du talent yàlla may la ko macha allah léegi ban message ngay jox ñi lay seetaan ak surtout Mamadou Mouhamed Ndiaye mi nga xamante ne moom ngay imité. merci beaucoup Bijou ñu ngi lay sant di leen gërëm yéen ci invitation bu am solo bi
yéen wax ne rek wax dëgg yàlla bi moom mooy seetu askan wi ndax man gis naa ci sama bopp kon gëm naa ne bii mooy seetu askan wi mi télévision Futurs Médias di leen gërëm di leen sant bu baax di sant Mamadou Mouhamed Ndiaye wax dëgg yàlla di wax ne nag lii borom bi subhanahu wa taala moo ma ko defal du profité di sant Moussa Mbaye nekk fële ca centre commercial Touba Ocass moom ma jox yére bi may ñëw moo la sañ sant bu baax wax dëgg yàlla doomu bàyyi naatu mbay la ndax bàyyam moom bàyyiwu naatu mbay di bàyyi Cheikh Mbaye ñoo bokk fële kon ca Touba ca Daaru Minam mooy profité di nuyu waa marché Ocass waa Daaru Minam diwaanu Touba gépp daal képp nga xam ne sama xarit nga maa ngi ñëw ci yow di revue de presse maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga xam ne ñoo ci jàpp njàmbe ak VME ñoo fexe ba ma egsi fii mos nga gis Mamadou Mouhamed Ndiaye Mamadou Mouhamed Ndiaye wax dëgg yàlla bu dee dëgg rek mosuma koo gis mos ngeen jokkoo téléphone waaw ba ñoo jokkoo téléphone de yéen a ngi jokkoo waaw di ngi jokkoo macha allah macha allah bon Mouhamed Ndiaye bu dee yaa ngi seetaan teel ngaa wàcc moo ngi fii wala ngeen yóbbu ko rajo ba rek comme ça mu mën a gisanteeg moom en tout cas merci beaucoup si sa jaar ci plateau bi on espère que dina la apporter yu bëri yu positif merci beaucoup Mamadou Moustapha balaa ngay dem ci sa kanam la ñuy delloo